والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. mbokk yi ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. di leen nuyu di leen ndokkeelaat ci beneen ndokkeel comme niñ fi jaaree woon démb di santaat yàlla subhaanahu wa taala mi ñu baaxeetu xéewal gii nga xam ne wa in taudu ni'matallahi la tuxsuha. sànq rek Muhammad bi mu naafile aaye bi mu ubbee rek mën nañ ci waxtaan bi fàttali la rek xam ne incha allah comme dars yi ñu fi waxoon démb foog ñu ubbi ko ndax luñ ubbiwul du mën a départ te comme ndigal jub na ci kilifa yi nag dañuy rek commencé jublu ci liggéey bi di ndokkeel bu baax waa jàkka ji di ndokkeel waa dëkk bi. buñ ne waa jàkka ji nag góor jigéen mag ndaw ñëpp a ngi ci jàkka ji, ndax am na koo xam ne na am teew siwul ci jàkka ji man nga ne ci jëmmam waaye xolam ak ruuxam lépp mu ngi ci biir jàkka ji. kon ñu ngi nuyu ñëpp rek fu waaye mën a nekk sunu kàddu di la dégg. buñ ne jàkka ji itam am na ku nekk ci biti jàkka ji am xormay nekk ci biir jàkka ji, am na ku nekk ci biir jàkka ji amul xormay biir jàkka ji. te xorma dafa am solo ci lépp waaye rawatina jàkka. wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a allahi ahada. darsu yooyu nag ñu waxoon ne bu ñëwee nañ ci waxtaan incha allahu rabbi dinañ ci waxtaan ak doomi daara yi fi ne ci dëkk bi incha allah ñu bokk partagé ko ndax du ñu fi kenn. ñi ngi ndokkeel bu baax Seydi Ahmad barakallah macha allah, ndokkeel bu baax Seydi Abdallah moom itam kenn la ci darsu yi daan ñu jàppale daaw ñi wettalante. di ndokkeel waa jàkk ji yëpp di nuyu kilifa yëpp. sànq aaya bi nga xam ne moom la ñu ubbee te mooy yastabshiruuna bi ni'matin min allahi wa fadlin wa anna allaha la yudiu ajra al muminin. dañ koy talxiis rek xam naa buñ ko bëgg a tafsir lafzan kalimatan kalima baat ak baat ak lim aju yëpp temps bi dana yaatu, waaye dañ koy tënk rek ndëxëñ ci lu gàtt ci ruboo biñ jël tey insha allahu rabbi. di ñaan yàlla may ñu kàttan ñi koy faral di def noonu di ko teqantal par ndànk-ndànk. yàlla ngi wax ak jullit yi ndax lu waral yastabshiruuna bi ni'matin min allahi wa fadlin wa anna allaha la yudiu ajra al muminin. ndax dafa am circonstance yoo xam ne jullit yi jaar nañ ci te mooy ay fitna ak ay métti yoo xam ne jaaroon nañ ci ay xare, rawatina xare Uhud mooy xare bu métti woon ci jullit yi bi nga xam ne xaw nañoo tubar fakal la suñ ko mënee wax ci waxu wolof wala wax bu tegginu xaw nañoo caalit. waaye nag saxaabatul kiram du ñuy caalit waaye waxin la rek, ndax métti woon na xare bi ba ñu xaw leen a gañe. waaye métti waaye xare bi daal foo ko natt métti woon na. bi leen yàlla di bégal di delloo ci seen sago, ndax nit jàmbaar bu liggéeyee dem uti doole dem xare ji am lu mu daj ba ñëw dafay jaaru buñ ko gañee nga félicité ko, bu gañee nga félicité ko, encouragé ko. yàlla di bégal julli dina yastabshiruuna bi ni'matin min allahi wa fadlin. aaya boobu rek daanaka xaw na présenté jataay bi, xaw na présenté liggéey bi. yàlla ne bég leen bi ni'matin ci xéewal gi nga xam ne min allahi fa yàlla rek la jógee. kon lan la ñoo bëggee ñun ñu toog ci jàkka ji tey ay jeunes rek ñoo fi toog. bu may Baye Amadou Ndiaye mi daanaka mën nga ne ay ndaw rek fi toog. kon ndaw Kër Ngathane lan lañ war a bëggee, lan lañ war a sante yàlla mooy bi ñu yàlla baaxee tey doomi Kër Ngathane jàngiwaat ñëw toogaat ci dëkk bi ñu bokk partagé woo dundal suñu dëkk bi. kon yastabshiruuna bi ni'matin min allahi. kon nañu bëggee li ñu yàlla baaxee tey ki ñu jiite ci naafile bi doomu dëkk bi la. kon yastabshiruuna bi ni'matin min allahi. xéwal la koo xam ne munuñ ko may suñu bopp, yàlla ñu ko baaxee. waaye nañ ci sant te bég si
te gën see góorgóorlu gën a góorgóorlu gi mooy lan kenn ku ne def ko sa farata xam ne dëkk bi ñun ñoo ko mën a yóbbu fi ñu bëgg mu yegg si lislaam mag ñi liggéey nañ liñ ci war a liggéey ñun ndaw ñi ñoo war a taxaw jàppante góor jigéen xam ne Kër Ngatan gi moo ñu war a gënal mboolem dëkk yi si réew mi ndax wantewul dinañ xormaal mboolem xadaraat yi nekk si réew mi nag waaye suñu dëkk bii ndax xubbul watani minal iman kon yastabshiruuna yàlla ngi bégal bi ni'matin si xéwal gi nga xam ne min allahi wa fadlin min allahi wa fadlin wa anna allaha naka sa borom bii ma sàkk leen yéen ñëpp laa yudiu du sànk laa yudiu du pertaloo laa yudiu du yàq laa yudiu du mànkil ajral muminina yoolu ki ko gëm te wóolu ko tey def dëgg-dëgg li ngay def ni la ko yàlla sante yàlla nee na loo jëf benn ma fa yàlla ko fukk kon jaadu na jullit bi mu am confiance digganteem ak boromam jullit warul am yox-yoxi digganteem ak boromam jullit dafa wala wuulu boromam waaye gëm boromam te doyloo boromam si lépp lu mu ko jox waaye lim la joxe te mu tuuti mu bari nga sant ko si tey gën a góorgóorlu incha allah ndax boo góorgóorloo tey sant yàlla dolli la in shakartum la azidannakum yàlla wax ak saxaaba yi alladina stajaabu lillahi wa lirasuli min baadi ma asaabahum alqarxu lilladina ahsanu ne ñeel waxal yow yonent waxal gaa yi nga xam ne wuyu si nañ sa woote mooy bi ñu leen woowee si xare bi ñu leen woowee si taxawul islam wuyu si nañ la ngir yàlla ak yonentum waxal leen ne nañu dalal seen xel li leen dal si xare bi si ay coono li leen dal si xare bi si ay nattu li leen dal si biir xare Uhud si ay fitna nañ ko muñ lan la si war a déggee yow ndaw li yow ndaw mi nekk doomi Kër Ngatan wala yow ndaw mi nekk doomi Saalum dem jàngi coono ya ngay daj ci jàng pour am xam-xam li ngay bëggee bis boole yàlla dénkee as tuuti si xam-xam nga ñëw ba mën a dellusiwaat sa dëkk bokk ko waa dëkk bi loolu mooy sant ki kon coono yooyu nga doon jànkuwante si ñàkk nelaw gi dóori métti yi ak yi ngay daj ci biir daara ji yéen ñi fi nekk tey jógee yeneen dëkk ñëw si dëkk bi ngir sàkku si xam-xam ngir sàkku si barke ngir sàkku si teraanga àdduna te jaaree ko si xam-xam coono yi ngeen di daj ci biir daara ji yooyu ëllëg mooy jur barke xam-xam bi kon munta ñàkk laa yatihil xayru illa baadal kaddi amul kenn kuy am yiw amul kenn kuy am dara lu jar nga si coono lépp lu nit di jëfandikoo muy téléphone bi muy lam bi nga takk muy jaaro bi balaa nga koy mën a takk fi mu jaar bu ñu la ko waxoon bu ñu la fa bëggoon a jaaral sa jëmm nga bañ kon yow mi ne si daara ji di jàng yow mi nekk jógee si dëkk ñëw Kër Ngatan ngir jàng si sàkku xam-xam say waajur yaakaar barke Kër Ngatan na nga bàyyi xel ne dëkk bi barkeeñ fi na nga bàyyi xel ne dëkk bi xam-xamam fi waaye lii la koy may ne foog tarbiya ak coono kon yàlla ngi dalal foofu xelu saxaaba yi di lilladina stajaaba lillahi wa li rasuli ba'da ma asaabahum alqarxu te moom mooy nattu yeeg coono yi lilladina ahsanu wattaqaw nañu bàyyi xel yàlla dana leen préwaare ajran aziman yi woo xam ne xamul fu mu yem ba tey si tënk aaya bi rek bi nga xam ne moom la ñu waxtaane moom la ñu jullee alladina qaala lahum annaasu inna annaasa qad jamacu lakum faxshawhum fa zaadahum imaanan wa qaalu xasbuna allah wa ni'mal wakiil ndaxte bi yàlla dalale saxaaba yi seen xel xam leen ne bu leen découragé leneen a ngi ñëw lu dàq lii fekk na waa Màkkata mooy mbokki Abi Sufyaan yi ñi ngay dajaloo si seen kër yi di waxtaan nu ñu gàcceele yonent bi ne yonent bi daal perte na si xare bi yeneen xare yi ñëw yëpp da koy perte alladina qaala lahum annaasu te mooy yéefiru màkk yi inna annaasa naka ñoom Abi Sufyaan ak ay mbokkam qad jamau ñi ngi dajewoo ngir wax di préwaral yonent bi ëllëg beneen xare nuñ koy gañee fajtamau faxshawhum fa zaadahum imaanan ngir pertal yonent bi waaye lan la leen yàlla tontu si làmmañu yonent bi yàlla wax yonent bi na ko wax leen si sa làmmañu xaal boo xam ne man maa la waxloo wa qaalu xasbuna allahu wa ni'mal wakiil yàlla doy nañu sëkk si wëkkandiku si sukkandikukaay yàlla doy nañu sëkk si lépp lu ñuy war a am yàlla parewaal nañu ko am waaye itam nit ki li ko war a dal mu neex ko mu naqadi ko dana ko dal waaye boo wëkkirloo si sa borom wakkirlu si sa borom sukkandiku si sa moom sa am ak sa ñàkk xam ne sa am si yàlla lay jógee sa ñàkk si yàlla lay jógee sa wéridi si yàlla lay jógee ëllëg lu la mën a dal si yii bu dee xéwal la nga sant bu dee nattu la nga muñ loolu mooy teraanga jullit ku dul jullit bu amee mën na sant waaye bu santee boppam lay sant bu ñàkkee day jàpp ne keneen a ko teg te ab jullit warul bindee noonu ab jullit dafa war a gëm yàlla li may dégg toujours suñu góor gi di wax Baay Abdallah ñi gëm yàlla bari na waaye ñi wóolu yàlla moo bari woon yàlla di dala saxaaba yi ne fanqalabu bi ni'mati min allahi wa fadlin fanqalabu dellu leen
fanqalabu tourné leen dellu bi nicmatin ci xéwal gi nga xam ne min allahi te mooy rawat xéwal munta raw xéwalu lislaam. ñun nag dañ jàpp ne poos bu diis mooy xéwal na am baax na, wér-gi-yaram yëpp xéwal la, waaye xéwal bi gën ci nit ki mooy nekk mu'min, nekk muslim, jullit piir, aji gëm piir, wóolu sa borom piir. lii mooy min akbari niam. yii bu amee, ndax yii yëpp pour mën a wér sa boo amee teraanga ji mën la jëriñ, nga am wér gi mën la jëriñ, nga am xel mi mën la jëriñ, yii yëpp pour mu am bénéfice yàlla di la si bindal tiyaabo day fekk mu tegee alal imaani wal islam. imaan ak islam bu fa nekkul, yii yëpp buy ne la reconnaître day delluwaat ci sa bopp, jëf ji yow la ñeel, waaye daanaka doo si am fayu yàlla. kon xéwal gëntër yi nekk jullit alhamdulilah bi ñu ko yàlla defee, moo waral ñi woor yàlla nañu yàlla may tawfiq ba ñu yeggale jàmm bi jaay sallallahu alayhi wa sallam. yàlla baaxee ñu tënkal ñu sunu bakken, ndax fu mu ne seytaan amatu fi. seytaane moom amatul, yàlla tënk na ko ak mboolem ay junuudam ak mboolem ñim doon àndal, waaye li fi des mooy bakken. kon nañu xeex ak bakken yi si moytu yenn jataay yi nga xam ne ay almajalisu shaqwa la, jataay yu texee di yi nga xam ne jëw a fay nekk ak xaste ak wax loo warul wax, yooyu nañu ko bàyyi xel. xam ne ni ñu wooralee sunu biir ba duñ ci dugal lépp loo xam ne bu yeggee ci biir bi yàq koor gi, noonu la ñu war a wooralee nopp yi ba du déglu la mu warul déglu, noonu la ñu war a wooralee loxo bi ba du laal lu mu warul laal, noonu la ñu war a kooralee tànk yi ba du dem fu mu warul dem, noonu la ñu war a kooralee bët yi ba du xool lu mu warul xool. surtout bët yi la siyama rawatina li xew WhatsApp beeg Google yéeg Facebook beeg yii yëpp boo deful ndànk dina la indil lor sa diggante ak sa borom, waaye dina la indil ëllëg ay duma yu la ñeel wal iyaazu billah. kon ñu tënk ko foofu rek xam ne dañu ubbi jataay bi bañ fi téye nit ñi si jataay bu yàgg. ñu ngi leen di ndokkeelaat bu baax di wax ni incha allahu beneen yoon dina gën a yaatu, darsi bi dina gën a yaatu, keneen dina jël ñu dem, waaye dañu ubbee lii si aay bi nga xam ne moom lañ ubbee tey. ñaan yàlla may tawfiq ak kàttan gu ñu yëgee ak jàmm di jaahi rasulullah sallallahu alayhi wasallam. di nuyu bu baax sunu site bi di doomu Saloum TV kon ndokkeel boo Seydi Xasan, lépp loo fi jël yann jàll bu jàll yann barkeel yann duuti njëriñ di jaahi sallallahu alayhi wasallam. site bi yann yegg fa site yi mag yëpp yegg si àdduna, yann ko fa yàlla yeggale di jaahi sallallahu alayhi wasallam. ñu ngi ndokkeel ñëpp. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.